أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين فاستبشروا ببيعكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi leen di nuyu ci turu kilifa gi di Sëriñ Cheikh nga xam si moo am digal ci magam di xalifaam Cheikh Mouhamed Cheikh Sidi Basirou jële ko ci kilifa bu mag gi Cheikh Abdou Latif di sant waa Njenne gépp nga xam ne si ci ndigal rek lañ nekk ci dëkk bi di liggéeyal Sëriñ Touba ci ndigali Cheikh Mouhamadou Mountakha nga xam ne si mooy fu mu nekk di dundal turu yàlla ndax xam ngeen ni daanañ fi woote bi ci alxuraan ñu dem ba ay jamono ñuy woote ay surna xasida sëñ Muntaxa ñëw dolli ko ba mu yaatu zikrullah ñii daal di ñëw nga xam ne yëkkati na leen képp ku bëgg sikar sëñ Muntaxa wax dëgg yàlla dafa na la cër ndax sëñ Muntaxa taalibe yi bëgg rek da leen jey fekk ba ci ak col bu ñu xamee ne dañoo bëgg musalee ni sëñ bi génnee noonu ngir bëggal jullit ñi kon loolu mooy kalimatul xoliya muy baatu yàlla bi nga xam si moo màgg ngeen yendoo ko li ma si gën a neex mooy sëriñ bi ndànd dafay dundal gàmmo gi ñu dem ba xaw a rafle ay jàngkat ñu ko raflee seen Sidi Fall jëriñ ma leen génne na daanaka lu tolloog 100 000 waaye taxul ñu amul jàngkat bi mu ko yëgalee sëñ bi ci la sëriñ bi tàmbalee di fanaan ci maanaam ay jàng ndax maanaam dundal loolu bañ man am ay jàngkat kon bu ñu demee tey jii ba jàngkat yi mënuñu fee jàng loolu kon sëriñ bi ñu ngi koy sant guddi màggal nii la koy fanaane bu gàmmo nii la koy fanaane bëccëgu sëñ Basiru beet nii la koy fanaane di berndeel jàngkat yi di leen ñaanal di leen xottil di leen berndeel suñu xaarim ñu ngi lay sant bu baax ci sa taxawaay ndax dëgg yàlla jàpp nga ci bis bi sëñ Baddo mi tamit dafa signé contrat ak sëñ bi ndax sëñ bi dañoo demoon ba mu leen ko waxee mu am lu mu ci parce que ñu xam maanaam loolu la ñuy wéyee te kër geet kóllëre dañ ciy dox ndax guddi màggal boo demee kër sëñ Sidi Basiru kër xalifa bi bàyyi buubu moo fay jàng te bàyyi buubu mënta wax kon loolu kóllëre ga moo fa des ba léegi te muy mën a sëqal sax moom lañ koy jox kon kóllëre googu rek la ñuy dundal mooy bëgg-bëggu sëriñ bi sëñ Basiru Jenn borom bis bii ay jàngkat xasidam sama tur bi ci la jógee Bada Jës bi tudde na ko doom muy sëñ Bada bàyyi sëñ Bada moo ko daan jàngal Jës bi ci moom la Bada Jës bi jógee kon sëñ Basiru bu fonkoon am jàng la mag ñi nee nañ ma ci Kajoor tund wépp dañ fa daan daje di sikar guddi mawlud muy altine bu jot si guddi maanaam dimanche ci guddi mooy guddi altine sëñ Basiru tund yëpp dañ fa daan daje di ko fa def di ngir fonk kum fonk tudd yàlla gi nga xam ne si mooy lépp xam ka nag heure bi xam na tey liñ leen di indi ci sëñ Basiru nem daan yaree ku fonkoon yar la yëmaliwu ko ci dongo ba ca daara bi façon bi mu yor fas yi mu daan yor da leen daan tàggat di leen defar ba nga xam ne si bu ndee ñëw dañuy dugg si néeg bi ba àgg ba ci lal bi nga xam maam loolu yar la boo xam ne si yëmaliwu ko te dongo yi tër bi waaye lépp lu mu yor da lay yar kon nit lépp lu mu yor na ko fonk di ko defar kon yéen ñi nga xam da ngeen toll ci ay tout tànk yor seen métier na ngeen ko defar bu leen ko xeeb lu mu tuuti tuuti na ngeen ko jël bu baax fonk ko bu baax teral ko bu baax ndax noonu la daan jël fas di ko tàggat ba buy dugg si néeg bi fas wi day àgg suuf ba mu àgg kon loolu ci tarbiya la tey boo demee ci alxuraan sunu borom mu ngi fay wax wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayl turhibuuna bihi aduwallah maanaam mu ni na ngeen jël fas yi naaru góor yi di ko tàggat ba mën cee xare yàlla kon nit lépp lu mu yor na ko defar bu baax ba mën cee liggéeyal yàlla xam nga nag heure bi gàtt na sëñ Basiru léppam da ko daan defar di ko toppatoo ba ci ay fasam bokk na ci ab yaram tamit
jigéen ñi mos nañ faa ñëw soxna yi ne ko kat ënn muy cere ju ënn dafa topp soxna diw ñu yaakaar ni lépp ci kawe kafa mu ne da dem ci soxna diw ñoo xam ne ñi jàpp ne ay kaf la rek waaye xamul sëñ Basiru lu mu wax rek loolu daal di am bi ñu xamee ni da koy topp ci lañ ñëwee ni dana dem ci àll ba nga xam ne kon daana wax ak lépp lu yàlla bind te it lu mu wax mu am kon nag sëñ Basiru géej la nga xam mënuñu koo jeexal te it heure bi ni mu demee la sax waaye kon foofu ñu yamloo ci loolu ba beneen ñu xam ne daal nit lu mu yor na ko fonk donte aw fas la donte am mbaam la métier mi yor na ko fonk lu mu tuuti na ko jox àqam bu ko defee li nga xam si yàllaa ko war a yor war a koo joxe yow li nga yor na nga ko fonk rek yàlla moom bu dikk jotee dina dikk te demul fenn sëriñ bi daa waxoon ne day mel ne woon tey daal da koy oyofal maanaam waxu ko kenn kon bis bu ko diisalee dina doy waar loolu ndax lii moom jërëjëf sëñ Bada Dieng ñoo ngi leen sant bu baax di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér taalibe yépp nag ñu ngi ko ñaanal ndax fi nga féete sëriñ bi xam nañ ko sa taxawaay ci sëriñ bi xam nga ko ba li nga ci mën lépp yaa ngi ko def sa diggante say rak ak say mag yépp yaa ngi ko matale kon yàlla na la fi yàlla yàggal ak say rak yépp ngeen yàgg ci ginnaaw sëriñ bi bala ñu jox Baye Sall kaddu gi maam Awa Dieng daf ma yónnee ba ay kaddu mu ne ñu ngi sant mbooleem ñu fi ne ci kër gi di jiital waajuram bii nag mu Serigne Cheikh ci taxawaay bi nga xam ni taxaw na ko ci njaboot gi di ko tàmbale ci moom bi nga xam ne yàlla dogal na mooy mag ci kër gi ak rakkam yëpp nee na sëriñ bi saytu na leen yar na leen jàngal na leen mi ngi leen di teete say ak baatin bu loolu jàll nee na mi ngi sant waajur yu jigéen ci biir kër gi di sant soxna Bintu Jenn bu baax bàjjanam ndax nee na taxawaayam ci kër gi mboolem doom yi ci kër gi xam nañ ko di digal di santaane di joxe alalam di boole di digale ak a tere kon soxna Bintu ma aw nee na moom ak ci rakam yëpp ñu ngi lay sant